Eh boy, wat ma danga may wataat tuuti rek yaa ngi comprendre naa ko toppatoo sama patron. tuuti rek ngay wàññi dégg nga. waaw dégg naa la bul wax dara lépp dina jaar yoon. 5 minutes later. lan nga def ba bàyyi ni ban jaaru wat nga ma defal li mooy lan. mais patron maa ngi commencé rek sa bopp bi mel nii. déedéet lii moom doxul jox ma tondeuse bi mani nga jox ma tondeuse bi. taxawal yéen nag bëgg naa ngeen abonné si vidéo bi abonné leen waay ndax ñu mën a sawar si vidéo yi waaw kay nag